combat de la soirée diggante THIO bu Keur Mbaye Fall ak ki nga xamante ne nii mooy LAGROSE mu doon 4e combat de la soirée. ay ca mu ngi noonu gis ngeen ko THIO bu Keur Mbaye Fall war a daje ki nga xam ne mooy LAGROSE bu Raam Daan ñaari mbër yaa ngi si biir géew bi macha allah 4e combat de la soirée fii ci arène nationale macha allah am ñu nar a neex arbitre baa ngi waxtaan ak ay sisam ba xam pare na ñoom déet mu toll nii arbitre soufflé na ci diggante THIO ak LAGROSE. macha allah THIO boo xoolee defe naa moo takk est-ce que du moo waaw moo yor LAGROSE ay ca LAGROSE moo yor li nga xamante ni mooy bande bu rouge bi wan ñu kanam moo ñu wan ginnaaw LAGROSE. ay ca mu ngi noonu LAGROSE moo ñu wan ginnaaw waaye THIO bu Keur Mbaye Fall moo bande bu rouge bi fii ci arène nationale ñaari mbër yaa ngi leewtoo bi tey na LAGROSE THIO ndeysaan THIO déplacé na ko LAGROSE a ngi taxaw ñu ngi bëre wet attention LAGROSE THIO lu mu bëgg est-ce que du dem moo teg bando bu rouge bi noonu ngeen di seen moom ngeen di jàkkaarloo moo leen wan kanam nga xamante ne mooy LAGROSE moo leen wan ginnaaw jàppante nañu loxo léegi bàyyante ay waay ndax dañ attention LAGROSE du bëgg attention THIO door na ko benn épercule THIO door na LAGROSE benn épercule attention LAGROSE day dem attention LAGROSE door na ko mu riposté attention LAGROSE nga topp attention ñu leen moytu remise da nga toog attention LAGROSE dooraat na ko droite attention xeex bi attention jàpp na ko yoru na LAGROSE yoru na bal na benn loxo THIO jàppagul fi mu toll ni mu ngi wut ngemb attention waaye THIO taxawin bi baaxul bu ñuy la bu xee rek mën ngaa toog parce que ni nga écarté baaxul sa tànk yi attention THIO LAGROSE attention ñaari mbër yi jàppante nañu LAGROSE dugal na léegi benn épercule THIO a ngi taxaw attention LAGROSE door na LAGROSE ngay door THIO jàpp na ràcc na benn tànk góosam ci biir attention LAGROSE ngi door épercule LAGROSE ngay door attention THIO daw na jël ko la ilaha illallah xale yi mën nañoo bëre laay ñaari xale yi mën nañoo bëre ndeysaan THIO bu Keur Mbaye Fall LAGROSE bu Raam Daan ndeysaan ñaari mbër yi ñu ngi noonu jàppante nañu THIO day jàpp rek ràcc ñaari tànkam oh loxo THIO bi mu ci ne loxo THIO lan moo ci ne attention THIO dem na ardo fi mu toll nii la mu jël moo rëy ku yëpp daa bëri ci ay coup ku yooyu buñ ko dar boo moytul di nga dem ardo wala nga xool noo def macha allah LAGROSE ngi noonu di jël li nga xamante ni moom mooy bagage yi di ko jox ménagère ba ndeysaan loo takk gàllaaj bu xeex ba bàyyi bu mettee nga daal di teg ko ndeysaan sifflé waat na ci diggante THIO ak LAGROSE. macha allah arbitre sifflé waat na THIO ak LAGROSE attention LAGROSE THIO joxante ne fu ne bu waat combat bi daa mel ne combat jànk la. combat jànk la fi mu toll nii xeex moo leen gën a gaañu añ fi mu toll nii LAGROSE day xeex THIO di day xeex instant bi THIO dafa ñëw pour fayu waaye na def attention door na ko LAGROSE ngay door THIO war a jaar suuf attention ya fam nga yegg sori na mën na kaa daan attention yegg léegi sori na. sori na waaye LAGROSE dafa mën a bëre dafa ràcc mu ràccee saa waay bàyyi layla na contrôler li muy xeex attention daw na LAGROSE daan na THIO LAGROSE daan na THIO LAGROSE bu Raam Daan daan na THIO bu Keur Mbaye Fall
waaw jël ba rëy na. Lagrose daan nañ coo. ba doon door jaxabal musul xal ko. yow na dem ci supporter ya. dem na supporter ya macha allah ay Lagrose ndaanaan la bërekat la.